salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diiné 4 TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax jaar leen di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alxuraanul karim dellu si waat ci ay mbir yoo xam ne daan nañu ci ànd incha allah bu soobee yàlla tey nag mu mel ni am na lu bari loo xam ne daan nañu ko tudd xëy na sax ñàkkul am na luñ ci mës a def waaye ñu dellu si waat ci rek incha allah parce que lu jëm ci wàllu asraar moom budul luy lore rek warees na koo mën a séddoo ak nit ñi incha allah bu soobee yàlla loolu wér na bu ko defee tabia yi moom xam naa ba minuit incha allahu taala lañ ciy dellu si waat ñu bàyyi ko xel ndem soob na yàlla minuit incha allah lañ ciy dellu si waat tay bu soobee yàlla. bu ko defee résultat chaîne yi moom ñoom tamit minuit tey ak suba midi incha allah bu soobee yàlla ñaari heure yooyu nag ñu di ko bàyyi xel parce que nit ki bu ko xësee fausé rek dafay fausé lu bari ci emploi temps bi day obligé xaaraat ba heure boobu jotaat parce que yeneen heure yi dafa am leen bu ci nekk heure bu ci nekk ak man lan laa ciy def ak yooyu loolu moo tax bàyyi xel la incha allah bu soobee yàlla bu ko defee nag li ñuy ñëw tey di ñu ci wax mu nekk lu am solo loo xam ne nit ki dina ko mën a jariñoo rawatina sax bu dee day yëngu ci wàllu commerce wala sax mu doon nit boo xam ne dafa bëgg mbooloo mën na koo am bu àndeek dogal yàlla te mën naa bañ a jafe ndax ay mbir la yoo xam ne lépp dafay génne maanaam ballukaay bi dafay nekk alxuraanul karim te alxuraan nag yàlla ñu waxoon ne man yàlla daal def naa lépp ci biir alxuraanul karim benn nag am ñu xam wala am ñu xamut ñi xamul nag solo si li leen alxuraanul karim digal mooy fasalu ala dikri in kuntum la taalamuun soo leen xamul rek da ngeen di laaj kon ñiy laaj ay njariñ ñu génn ci asraar loolu moom mel na ni baax na lool ndax alxuraan leen digal luñ xamul nañ ko laaj bu ko defee nag ki xamit li ko yàlla digalit mooy ki xamut na dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo xam kon loolu lu mot a bàyyi xel la moom mu war a dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo xam loolu lu mot a bàyyi xel la waaye su leen di dimbali it daf koy teg ci ak ragal yàlla gu xaw a dëggu kon daal dinañ ñëw rek ci mbir yoo xam ne dina jëriñ nit lool sax ci wàllu commerce dina jëriñ nit lool ci wàllu mbooloo incha allah bu soobee yàlla waaye nag dafa am lu ci war a jiitu mooy nit ki dafay def istixfaar lu bari ba raxas yaramam ba mu set doo koy def maanaam lii nga xam ne moom lay bëgg a wax bala koo tàmbale li gën mu am ñetti bis yoo xam ne yitteem jépp mooy def istixfaar dinaa wax ñaata lim lay def ci ñetti fan yooyu istixfaar loolu bu ko defee yàlla mën na ko dimbali ba lii ñuy bëgg a wax bu ko defee rek yàlla mën na ko ubbil buntu yépp daal ba mu gën a yomb ci moom te boo demee ci téere boobu Sëriñ Tuubaa bind te muy Masaalikul Jinaan dafa waxoon ne nit ki daal su fekkee dafay dund ci wërsëgu yàlla wi ko yàlla jox ba pare mu dëkk ci di fo su ko tuubut mën naa am këram ëllëg yomal xiyam mooy safaan ba donte loolu sax taxut mu joteeg dara li ñuy wax waaye liñ ci jublu rek mooy baatu tuub biñ ci tudd tuub dafa doon lu am solo moo ngi ko waxe woon ci téere bu boo demee ci masaalik yaakaar naa ne fa in takku aakila risqallaahi wa anta fi kulli zamanillaahi walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani kon tuub dafa am solo waaye tuub dafay boole maanaam ñàkk def istixfaar dafay boole ko wërsëg moo tax nit ki mën na am càngat bu baax di ko jëfandikoo te gisul résultat bi fekk li ko waral mooy dafa am ay barrage yu am digganteem ak maanaam ay bàkkaar tuub yu mu war a def moo tax tuub lu am solo la moo tax boo demee ci alxuraan sax mel na ni yàlla ngi ñu koy fàttali
fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara waaye nag yursili shamaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin ba mu jeex daal pour wax la rek solo si tuub am. kon lii daal bala nga ko def baax na ngay tuub 3 fan soo ko mënee sax 2 fan yoo xam ne guddi gu nekk dangay def junni maanaam istixfaar guddi gu nekk dangay def astaghfirullah junni yoon astaghfirullah alazim junni yoon maanaam astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim astaghfirullah alazim ba mot junni yoon guddi gu nekk nga def ko ba mot benn 3 fan wala mu mot 7 jours mooy 2 fan boo noppee ci loolu nag nga dal di def lii nga xam ne moom laay wax ci lu bu jëmee ci wàllu bayre bi maam Bayru Njaay bi balaa may ñëw ci mbooloo. bu ko defee kon da ngay dem ci alquranul karim boo fa demee yaa ngi fay fekk wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infadu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma inda allahi xayru min allahi wa min attijara wallahu xayru raadiqin. loolu soo ko jëlee yaakaar naa ne du ñàkk yaa ngi koy fekk ci suratu jumaa mooy yu sàbbihu foofa la nekk waaye soo ko jëlee nag danga koy bind aaya boobu 2 yoon nga koy bind maanaam da ngay bind aaya bi 1 yoon 2 yoon 3 yoon ba 2 yoon fekk yu sàbbihu moom mooy surat numéro 62 loolu lu mat a bàyyi xel la. aaya bi nag nekk commencement 10 ba 11 fala sax saar wi jeexe bu ko defee boo ko bindee 2 yoon yoon nag daal di koy xooj daal di bind li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf boobu soriwul moom mooy surtout Quraysh boobu noonu nga xam ne moom ngay bind moom tamit 2 yoon soo noppee nag nga boole 2 suuraat yooyu nga bind soo leen boolee nag ba noppi daal nga dal di wut dunq ginaar gu weex alhamdulillah boo wutee ginaar gu weex dunq yi nga def ko ci biir saafara si su fekkee place la boo xamante ne ni tëju na yaa ko moom mën nga faa def yenn yi te kenn du la fekk nga fexe ba sangu fa 1 yoon ci saafara si ci biir place bi moo xam da ngay tëju ci biir guddi yaa xam daal heure boo ko mën a defaay daal boo fa mënee sangu 1 yoon ci saafara si fekk def nga ci dunq ginaar yu weex bind nga aaya bi 2 yoon bind nga Quraysh 2 yoon boo noppee nag li des ci saafara si yaa xam sa kër yaa xam foo ko yóbbu nga di ci sangu ba mot limu 4 fan loolu daal baax na boo ko defee limu 2 fan ci sangat bi it baax na loolu moom boo ko defee ci fan yooyu di nga gis ak soppiku ci wàllu bayre njaay bu am solo sax loolu moom mën nga ko essayer su la neexee su fekkee am nga ci yitte soo ci amatul yitte it nga ñaanal ñi ko doon jéem a baaxee nit ñi rek yàlla defal leen jàmm ak salaam. bu ko defee beneen bi ci topp mooy ñenn ñi nga xam ne xëy na dañuy yittewoo ci wàllu mbooloo moo xam ba tey commerce la ñu nekk wala ñu nekk ci beneen milieu boo xamante ne ni xëy na bëgg nañ nit ñi topp leen wala sax ñu nekk ci milieu asraar bi nga xamante ne ni mooy wàllu sëriñ te xëy na yàlla dogal na bëriwuñ ñu leen di ñaanloo wala yu demee noonu te fekk bëgg nañ ko mën nañoo def lii may bëgg a wax lii nag moom may bëgg a wax yomb na lool ci nit bu am jot bu ko defee dafay def saa yu xëyee fajar maanaam ma fàttali nag ci basmala mel na ni ci jàngalekat yenn yi li ñuy wax gënut nga koy wirdu guddi fajar gi daal moo gën a baax parce que am na ñu ne guddi gi boo koy def da lay kon mel na ni fajar gi moo gën a baax nga bàyyi ko xel kon bala nga koo jëfandikoo bu ko defee nit ki bu demee ba fajar jot ñu nodd gu njëkk gi ba ñu nodd mu daal di jug daal di waaj suñu nag jullee ba noppi julli suba gi maanaam julli suba waxuma julli fajar nag ñaari bokkuñ bu jullee suba ba noppi julli suba ba noppi du tëddiwaat day daal di nag sol yére bu weex tàll
yére boo xam ne lépp day weex maam nga xam ne moom li nekk ci yaram yëpp day weex su fekkee dafa mën a ñaw perkaal uniquement pour loolu sax moo gën tubéy ju weex perkaal mbub mu weex maanaam perkaal mu nag toog ci béréb boo xam ne day wut perkaal tamit lal ko ci kaw sijaada bi su fekkee mën na ko am su fekkee ndax xaw ma ndax am na sijaada yoo xam ne dafa weex tàll su fekkee am na deru xar mu weex it baax na mu daal di ciy toog su toogee nag mu daal di tàmbali daal di jàng fatiha juróom-ñaari yoon mooy 7 fois fatihatul kitab am na luñ ci jotoon a junj mag ñi nee nañ li ëpp ci maanaam secret alxuraan mu ngi ci biir fatiha niñ ko wàccee ba ci basmala niñ ko wàccee ba ci baagoogu noonu waaye daal bu jàngee juróom-ñaari fatiha fekk na nag def na astaghfirullah téeméeri yoon bu jàngee juróom-ñaari fatiha jàng sallallahu ala muhammadin mu jàng ko 92 fois daal di jàng nag salaatu maa ngi bëgg a wax sax salaatu tijaniya mooy salaatul fatiha boobu xëy na liñ ko bëgg lool moo tax sama xel dem ci di leen ko askanale bu jàngee salaatul fatihi moom tamit daf koy def téeméeri yoon la koy def moom salaatul fatihi téeméeri yoon bu noppee nag mu daal di tàmbalee wax bismillahi rahmaani rahim benn yoon bismillahi rahmaani rahim ba muy fukki yoon bismillahi rahmaani rahim ba muy téeméeri yoon bismillahi rahmaani rahim ba muy junni yoon parce que werd loolu tamit lu mot a xam la dañu wax ne su fekkee nit ki dafay xëcc mu jëm ci njariñ yu jëm ci moom dafay tàmbalee lim ba gën a ndaw ba ca lim ba gën a mag bu fekkente ne nag dafay dàq maanaam dafay jañ lor day tàmbalee ci lim bi gën a mag loolu lu mat a xam la bu ko defee nag bu koy def kon baax na nii ma ko waxee mu tàmbalee benn fukk téeméer doo koy def junni parce que 1111 fois la koy wérdu su noppee nag lam tàmbalee woon ci istixfaar ga téeméer yoon fatiha juróom-ñaari yoon ba sallallahu ala muhammad 92 ak salaatul fatihi téeméer yoon boobu noonu tamit moom la koy tëjewaat waaye nag ci jamono bi mu koy def dafay fexe ba di am sarax bu weex mu di ko sarax bu weex boobee nag yaatu na mën naa doon soow mën naa doon suukar mën naa doon ceeb mën naa doon leneen lu mu xam lu weex lu ñuy saraxe te man xëy na xawma ko waaye daal loolu moom mooy kii waaye nag bi ci gën mooy ceeb siifur bi ci gën ci li muy saraxe ci kilo rek mooy juróom-ñaari kilo aussi loolu daal bu ko defee yàlla mën na ko suturaal ci jamono yooyu daal dina gis mbooloo dina gis tamit wërsëg bu baax a baax loolu lu mot a bàyyi xel la parce que dafa yaatu comme li ma benn nit doon wax démb fekk maa ngi ko doon yóbbu ci benn bérébu maanaam daara ngir mu ma fay wuutu ci daara ji mooy laaj dafa gis ne maanaam ñenn ci sëriñ yi mën nañ bañ a nekk di def ay vidéo mën nañ bañ a génn yem seen biir kër rek te saay soo leen laajee xaalis lépp bu ñuy génne ba 10 000 la ñuy génne wala yu demee noonu dafa fekk ne lépp moo ngi ci biir alquranul karim waaye jullit bi ni mu jàppe alxuraan noonu la ko alxuraan di wuyoo loolu mooy li wér jullit bi su fekkee dafa am pas-pas bu dëgër ci alxuraan dundam gi yëpp mu jeexal ko ci biir alxuraanul karim lu mu laaj alxuraanul karim daf ko koy delloo parce que li gën a jafe mooy ram mu nit ëllëg yawmal xiyaam te yonent bi nee na alxuraan dafay ñëw nekk safihan li ashaabihi kon alxuraan mën na teral ñi ko yittewoo fii ci àdduna waaye nag day fekk nga am ci ngëm-ngëm bu dëgër parce que léeg-léeg nit nga jox ko benn secret ci alxuraanul karim mais moom li ko gën a doon mooy nga rëdd ay rëdd yu ngand wala nga def ay affaire jox ko fekk moom benn aaya sax mën na am boo ko joxee moom mooy faj aajoom kon alxuraan ngëm-ngëm bi ngi ci am ci ngay saafaroo ndax gis nga ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba ñu doon wax ne benn buur ci tënk jaan daf ko màttoon saxaaba yi jëfandikoo fatiha ngir maanaam def ko li ñu tuddee moccal ko jaan ji ba dangar ji wàcc te fatiha lañ jëfandikoo woon ci li histoire nettali
li taxoon ñu mën loolu mooy dañu amoon ngëm-ngëm ci alxuraanul karim te loolu dafay yegg sax ci nit mën na la wax dara bu fekkee da nga nekk ñaankat wala yu demee noonu alxuraan ji ngay sëgg tout le temps mën na tax bu la waxee dara nga ne ko waaw baax na même boo ko fàttee sax yàlla mën na def saafara ci loolu kon alxuraan moom amul moroom nañu ci góorgóorlu bu baax def ci suñu yitte ku ko war a jàng nga jàng ko ku am doom ju ko war a jàng nga fexe mu jàng ko te lu ci nekk ci secret yi yàlla suñu borom ñun rek la ko fi wàcceel kon ñu yemandi fii rek bu ko defee ba minuit incha allahu taala yàlla na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa aleyna alhamdulillah barke Sëñ Tuubaa